Serigne Mouhamadul Mbaye Ibrahim Niass Khadimul Umma maa ngi lay indil nuyoo ak ziyaare président de la République njiitu réew mi président Macky Sall ak nuyoo gouvernement bi yépp ci njiitu premier ministre Amadou Ba ginnaaw ziyaare ak nuyoo dañu fay yabal ngir ñu ndokkale la ci bés bi ngir ñu sargal la ci bés bi nuyoo boobu ak ziyaare bi ak ndokkale bi ñu ngi koy teg ci sa loxo pour njabootu baay yépp pour muxaddam yépp pour taalibe yépp bés bi dañ koy fàttaliku ci bésu gàmmu bi tey ngir di màggal gane àdduna Baay Ñas Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas di ko fàttaliku di ko màggal ngir di ci sant yàlla bim ko feeñalee fii ci Taïba Niassene feeñal ko fii ci Saloum feeñal ko ci Sénégal mën nañoo wax feeñal ko ci àddina bi yépp mu nekk njariñ pour umma islamique yépp ngëneel la bu yàlla indil ñu ngir gën a suuxat suñu gëm-gëm ngir gën noo tarbiya ngir gën a dëgëral suñu taxawaay ci diine lislaam ak suñu xam-xam ci diine lislaam Baye Niass fierté la pour Sénégal fierté la pour Afrique yépp waaye comme jamono bi mu fi nekkee dañ daan def nekk ne boroom xam-xam yi mooy ñi jóge ci réewi arab yi fierté la woon pour ni mu taxawee ak ni mu xamee diine ni mu nekkee éducateur ci képp koo xam ne kii nit ku ñuul nga Baye ay dimension yu bari la am njiitu diine la njiit boobu mu nekk njiitu diine moo ko indi mu lawal ko ci Afrique yépp passé Afrique dem ba Chine di ko fa lawal fépp foo dem ci réewu Afrique yi walla ci àddina bi danga fa gis taalibe Baay mu taxaw fa ñu naw ko ci njiitu diine boobu mu nekk ngëneel pour Sénégal ci loolu Baay tamit éducateur la woon jàngalekat la jàngale nit ñi ci diine jàngal leen tamit ci mbirum àddina fan yi paase rek dama doon dégg benn audio bu ñu teg muy wax mbirum li nga xam ne ñun moom lañ daan nangul tubaab yi biñ fi nekkee lu ëpp loolu nañ ko nangul ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi bi ñu nekkee ci suñuy xeet biñ jëlee suñu indépendance ma ne loolu mu doon wax ci nit ñi ni ñu war a góorgóorloo ci fay impôt dafa méngoo ak li nga xam ne moom la ñuy wax civisme fiscal dafa méngoo sëriñ bi ak li nga xam ne bés bu nekk soo jëlee kàddu di ko wax yaa ngi ñaax nit ñi ñu gëm seen bopp gëm ne Sénégal kenn mënu koo defal ku dul ñun doomi Sénégal njiitu diine la woon éducateur la woon njiitu àddina la woon li mu doon def diplomatie ci biir Afrique bay bind di wax ci États-Unis Afrique ànd ci jamono boobu ak Kwame Nkrumah waaye tamit Baye nitu développement la woon nitu liggéey la woon looloo tax mu bàyyi fi
toolam bi nga xam ne yow jël nga ko en charge toolu Baye pour mu nekk loo xam ne lii dana ñàkk neexital ci liggéey ak ci koom-koom jariñ Taïba jariñ Sénégal jariñ koom-koomu Sénégal yépp waaye nag bés bi kon dañ koy màggal di leen ci ndokkeel waaye sëriñ bi li ñuy wax continuation bi assuré nga ko lépp loo xam ne lii Baye taxawoon na fa sa taxawaay rafet na fa muy sa taxawaay ci àddina bi ñu cité ci rek benn mooy bi nga demee Darfour liggéey bu am solo bi nga fa def mu nekk loo xam ne dafa méngoo ak Baye li mu doon liggéey ci àddina bi waaye tamit sa taxawaay ci jàngal nit ñi ci tarbiya nit ñi di leen jàngal ci diine bi waaye di leen jàngal ci ni ñu war a taxawaayee seen réew président Macky Sall dafay wax ne moom dafay am sawarte pour di déglu sa waxtaan di déglu di xool yenn saa yi di dem di xool say vidéo di déglu say waxtaan ndax xam-xam bi ciy génn ndax jàngale bi nga xam ne moom moo ciy génn loolu nag moo tax tey jii ñuy fàttaliku bés bi ñuy màggal bés bi mu nekk royuwaay rawatina nag bi ngeen ci toftalee ñoo xam ne ñii bi Baye jógee seen baay yi seen maam yi ñoo toppoon ci kawam ci ginnaawam di liggéey mooy ñi ngeen tuddee tey jii bés bi ñoom ñépp ñu ràññee seeni waajur seeni maam ci seen taxawaay ci fayda bi beneen bi nag wax la tuuti ci sama bopp ndaxte comme ni ko Mohamed Mun Amina waxee xëj na ndombo tànk ministre moo ma fi indi waaye lu jiitu may nekk ndombo tànk ministre jataay bii dama fi daan toog su ndombo tànk ministre bi jeexee tamit jataay bii damay continuer di fi toog kon boog dama sant yàlla bi nga xamee ne toog nañu ba gouvernement bi président Macky Sall di ma yónni ci jataay bi kon boog sëriñ bi ci loolu damay ñaan nga ñaanal président Macky Sall ci lii nga xam ne jël na ko comme dogal ne du présenté waat président pour nekk président Sénégal mu am ay projet yoo xam ne yi daf ko jagleel àddina bi te àddina bi mën koo soxlawaat nga ñaanal ko mu am ci ndam nga ñaanal ko yàlla leeral projet yooyu yépp fi nga xam ne moom la bëgg a continuer di ko liggéeyal àddina bi di ko liggéeyal Sénégal di ko liggéeyal Afrique yàlla na ko ci yàlla may ndam yàlla na ko yàlla dëgëral ñu ñaanal Sénégal tamit ñi ngi jëm ci ay voté feeg weer lu teg ay fan voté su jógee yenn saa yi xol yi dafay jóg waaye Sénégal ñi ngi sant yàlla même su fekkee ne coow daan na bari balaa ñuy voté gis nañ ne suñu voté waan ba ca suba ga ñépp dañuy dem liggéey kon boog ñaan leen ci réew mi ñu def campagne électorale ci jàmm voté ci jàmm Sénégal di continuer ci jàmm koom-koom di fi yokk may wax rek ne sama ñëw bii tey dafa tegu ci ñëw bi nga xam ne premier ministre Amadou Ba ñëw na ko talaata ñëw seet si la programme bi mu tëraloon ak ni mu demee moo tax ñëwul fekk la fii ci Taïba parce que déplacé woon nga fii ci Taïba parce que li ko taxoon a jóg mooy mu ñëw ndokkale la sargal la ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñuy jiit waaye loolu bi mu paasee toog na ak yow ak délégation bu mag bu gouvernement bi toog ak yow fële ci Medina Baye ziyaare la nuyu la ndokkeel la kon boog suñu tànk dafa tegu rek ci tànkam ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf monsieur le ministre.